jublu daal di dem àjjana nga xam ne seen mbir noonu la ko suñu borom di gàttale ci ñoom leeral la ko noonu ci ñoom nga xam ne yowmal qiyaam ak guddaay bi ñu noon juróom-ñaar fukki junni at wala juróom fukki junni at nu mu yàggee ak la cay xew lépp nga xam ne bu ñu ko waxtaanee fii da nga dem ba duutoo ànd ak sago ba dee nit ku gëm nga xam ne dana yéeme yéemaay goo xam ne da nga tiit dayob tiitaange ni muy mel ci ñoom julli ñaari rakka wala ñetti rakka wala ñeenti rakka ku gën a tiit ci ñoom ak ña nga xam ne suñu borom boole na leen nag ñoom seen ruu xeetoon teeg ay ruuxam ndax nee ñu picc bu sabee picc rek a koy wuyu mbaam su ŋaaxee mbaam rek kuy nuyu xaj su mbabee itam xaj rek a koy tontu naka noonu ku mënul awliya yooyu biñ ñëwee ci adduna itam gaañ seen ruu xeetoo woon ak seen ruu bu ñu wootee ñooñaa leen di wuyu waaye nag ëpp doole di seen ruu ëpp doole ñooñu le ñooy lafaale ñooñu dañuy seen ruu bu ñu demee dañuy seey ci ruuxu mag moomule ba nga xamee ne bu duggee fa muy dugg ñoom ñëpp fa la leen di yóbbu moo tax ñu ne nit fu mu dugg fa la bagaasam di dem loolu mooy tax nga dégg mu ne àjjana ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dem ak saaba yi laay dem ak sama ñoñ nit fu mu ne fa la bagaasam di nekk bu ñu seeyee ci seen ruu bu ñu seeyee ci ak ruwam fa mu dem fa la ñuy dem ne ko yàlla di xoole leneen yàlla di xoole kon nag nit ki bu fekkee ne woote na ne kenn ci ñooñu xeetoo naag moom ba jox na ko boppam jox na ko mbiram war naa jéem a xam mbiram na mu demee war naa jéem a xam la mu digle woon ak la mu tere la mu soppoon ak la mu bañ jéem gëm a góorgóorlu dundam gépp jox ko boroomam te seet kookale fa mu ko jaarloo mu jaar fa ndax suñu borom boole ko ci ñañam ëllëg ndax ka suñu borom boole ci seen ñoñ ñoom ñooñu kat ëllëg te xel goo xam ne gi te xel mënu koo xiyaas te texe la goo xam ne ba faw te texe la goo xam ne lu jamono yi gën a yàgg ba fa jamono amatul lu jamono yi gën a yàgg muy gën a rëy di gën a sax di gën a mat ba ba ñu àgg foo xam ne jamono amatul ma ne am na yërmande ci jaam ñi yërmande joo xam ne moo raw yërmande ndey ak doom moo raw yërmande baay ak doom kon taalibe yi topp ci moom mënuñoo matal xàqam nag waru leen ndax mënuñu ko waaye li leen war moo di lañu seen këm kattan ñu def ko ba dara du ca def yàlla nee na laa yukallifu nafsan illaa wus'ahaa waaye nag sa wus boobu maanaam loolu nga mën loo ci gobu rek yàlla xam na ko ëllëg te mën na la koo seete mat gi mu mat ba boole zahir ak baati te sere ak xaqiqa nekk mu xaafis nekk mu jaddit sàmmonte tax na muy sàmmonteeg sharia ni ñu waxoon ne alkaamil man laa yusu unuuru maarifatihi noora warihi mat gi mu mat ba tax na xam gi muy xam baatinu tashri ak la tax lépp du tax mu jéggal boppam wuuteeg sharia lu mu néew néew ndax li yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam indi woon du ca yokk du ca wàññi dara du ca yokk dara lépp lu mu ca yokk lu mu ci feeñal baatin la boo xam ne ne woon na ca biir ci la ko génnee waxoon naa ne ci dégg gi ñuy dégg alquran nee na suñu borom firi leen na ko alif laam mim alif gi awrastukal kitaaba doonuloo naa la téere bi laam gi laqantukal kitaaba saa naa la téere bi mim gi itam malaktukal kitaaba moom loo naa la téere bi mu ne naajaaniyal munzir bil qur'ani hatta xadawtu mawrida zam'ani suñu borom ci boppam jéey na ma maanaay alquran ba ma mujj di naanukaayu yëpp aji mar loolu lépp di lu ko suñu borom xamal ci alquran lépp lu mu feeñal te nit ñi mësuñu koo xam ulama yi mësuñu koo jëfee awliya yi mësuñu koo wax wala mësuñu koo xam suñu borom dikke ko jaare ku ci buum gi mu yoor digganteem ak jaam ñi mu di alquran nga xam ne jaam ñi dañ cee rawante kenn ku ci nekk ñii naan benn guux ñii naan ñaari guux ñii naan ba mandi ñii naan duy seeni ndab yépp ñii naan duy seeni ndab duy ndab yi ñii àndal ñëpp ba mu fees nga xam ne noonu ñu rawantee noonu ñu ëppalantee noonu la seeni wërsëg ëppalantee ci alquran noonu la ëppalantee ci diggante yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ñu wax ba ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam laylatul mi'raj ba muy rañaan ba mu demee ba xasiratul quds ba mu demee ba nga xam ne dafa nekk qaaba qawsayni ni ñu koy misaalee dañu yenn ulama yi daañu firee ne taqlib ak qalbu la qalbu al mahalli maanaam qaabay qawsin la fekk na ñooñu itam rek foofu la seen xam-xam yam waaye qaaba qawsin ni ko alquran waxee Muhyiddin Ibn Arabi noonu la ko misaalee bu fekkee ne fam nañu tey cercle ñu takk buum ci diggante bi mooy dagg na ko ñaari qaws maanaam ñaari arc ñu ne Muhammad sallallahu taala wa sallama bi mu duggee xasiratul quds dem na ba gannaawal wan gannaaw lépp loo xam ne lu ñu bind la lépp loo xam ne mbindeef la ak lu mu mën a doon mu des dara desul lu dul suñu borom tabaraka wa taala ak i meloom ak i turam ak kàttanam ak xamam ak léppam kon mu nekk ci diggante ñaar ñooñu nga xam ne weesu na lépp lu ñu bind te néewul di ki ci aji bind muy ni nga xamee ne buum googu séddale cercle bi
nga xam ne ñaari cercle la moom génn na ci bii te newul ca bee mu ngi ci diggante bi aw addinaa ñëw di wane ne dafa mel ne dafa dugg ba jeex ci biir beneen cercle bi nga xam ne mooy suñu borom tabaraka wa taala bi mu seeyee ba jeex nga xam ne mu di ak dee goo xam ne bokkul ak dee yi nga xam ne ahlu tasawuf doon nañ ko dee tama di leen wax ne dee gu ci nekk dañuy judduwaat ñetti dee la tama ne daañ ko waxtaane mu di seey goo xam ne la cay topp moo di al wujudul mawhubil haqqani geneen dabaatalu suñu borom ci ak ñeewantal ak yërmandeem dellu ko nekkalaat mu daal ne ra'aytu rabbi ala surati shabbin gis naa sama borom tabaraka wa taala mu amee melaw waxambaane ak secret yi nekk ci wax jooju ak lu tax mu melale ko melaw waxambaane nga xam ne bi mu dikkee ba ci diggante boobu te muy ku ñu bind gisatul dara lu ñu bind dendatul ak moom nekkatul ci xelam te mu doon doomu aadama mu yëg ci xolam wéet goo xam ne wéetaay bu metti la ba jaaxal ko suñu borom ngir wétali ko daal di def mu dégg baat boo xam ne daf mel ne baatu sidina Abubakar Siddiq mi nga xam ne dafa ne bu doon am xarit mooy doon xaritam ne ko xif yaa Muhammad inna rabbaka yusalli Muhammad taxawal sa borom day julli inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman ba nga suñu borom day julli lii maanaam yaa ngi am sa soppee boo xam ne moom nga gën a sopp ci nit ñi ki nga gën a fonk gën koo teg béréb bi gën a kawe muy ñëw ci yow dikk ba ci sa bunt kër nga war a defaraat sa yépp ba nga xam ne bu dikkee na nga xam ne noonu la gën a gërëmee na ko gën a neex rek lay dajeel muy waaj googu suñu borom waaj ci hadratul qudsi soog ne Muhammad alayhi salaatu wasalaam dugg sil fekk na weesu na sidina Jibril ci sidratul muntaha yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg ñu wax ne ñetti xam-xam la ko fa suñu borom jox ñetti xam-xam yooyu le benn xam-xam bi xaraam na mu wax ko mbindeef ndax xaraam na ci mbindeef kenn attanu ko ku dul rasulullahi sallallahu alayhi wasallam beneen ñaareelu xam-xam bi daganalal ne ko bu gisee ku ko yelloo te mën koo attan te mu neex ko mu xamal ko ca la ko neex beneen xam-xam bi war na ci moom mu xamle ko moo di lépp lu aju ci diine ak li tax ñu xam diine ma ne nag ni nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na mi'raaj boobu ba jeex awliya ku mënul awliya yooyu am nañu ñoom it mi'raaj bu ñuy def maanaam daañu gàddaay daañu yéeg bu mel ne bu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yéegoon daañu ko yéeg ñoom itam ci baatin daañu tollu diggante boo xam ne dana mel ne asamaan yi juróom-ñaar la ñu teg ci seen kaw ci tiis dana mel ne bépp zarra bu nekk ci seen yaram dañ cay daaj pusa di ko pusa di samp ko ca di ko daaj nga xam ne dana métti boo xam ne fekk na booba secret yuy dugg ci ñoom ndax fi ñu jógee ak fa ñu jëm buñ ca jógee ba dellu siwaat dañuy amee yeneen melo yoo xam ne mooy seen judduwaatu gu mujj nga xam ne boobu buñ ca jógee nag dañuy àgg ci xaalisu tamkiin am na ci yoo xam ne xëy na sax mënee su ko wax da ngeen am idée ci ne ki nga xam ne mooy xutbul xawsu dana àgg foo xam ne jéggi na dayo rawatina nag ku mel ne si Ahmadou Bamba mi nga xam ne moom la muy waxtaane alayhi ridwanullahi ñu ne kon ma ne ñi nga xam ne ñooy taalibe yi mënuñoo lott nañ ci jox ko xaqam te suñu borom mën na leen koo teg mën na koo sàkku ci ñoom waaye li muy sàkku ci ñoom li mu leen di sant mooy lañu mën nañ ko mën rek ñu def ko kon lañu mën buñ ca bogoo dara am nañu laaj ko buñ leen ko baalul ëllëg mu di nag kon gannaaw mat na mat googu ba nga xam ne xamle na zahir xamle baatin ni nga xam ne noonu la borom xam-xam yi zahir yi di xamlee sharia xamle na ko ba mbind moo xam ne mii matale na képp lépp lu bëgg a xam ci farataam ak lépp lu bëgg a xam ci sunnaam ci diineem daan ko waxtaane mu amee melaw jamaal ak jalaal yooyu yëpp bu ci nekk mu di ko takkaayoo ci waxtu nga xam ne ci la ko war a takkaayoo daanu ca dem ci warmaal bu mu warmaal borom waxoon naa ci maanaam feeñ yooyu nga xam ne ci la moom lay dékku suñu borom tabarak feeñ waayam yi tabaraka wa taala ak li mu ko ci jox nga xam ne ci moom ci boppam rus na waxuma baatin moom mënee su ko xalaat waaye ci zahir lenn lu fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi woon mu manqué ci moom dara wala dara tàggale ci moom wala lenn loo ci xam ne lu réere ci moom la xam ne loolu jomb na ko rus na ko te du am mukk te suñu borom defal na ko loolu du am mukk bu soobee yàlla sopp gi mu sopp kon ñi nga xam ne ñoo aju ci moom te mu nangu seedu njëbbal nga xam ne ni ma waxoon ci ruux yi xeetoo gi ñuy xeetoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam al-arwaahu junuudun mujannada ak sellalam di dayob sellal xam gi mu xam yàlla àgg ca dayo ba
yooyu di yi nga xam ne moom manqué woon waa réew mi nga xam ne xamuñu woon xamuñu woon tasawuf xamuñu woon dëgg sharia lan mooy baatinam xamuñu li xaqiqa xamuñu woon lu yoon tërbiya ndax nee naa yoon la woo xam ne wu ràpp woon ba ñu gàddaay ko ba kenn xamatu ko woon depuis ay siècle naka noonu tawxid yi nga xam ne mooy tawxid ahlul xaas tawxid jooju itam waa réew mi umpale woon nañ ko xamuñu woon lu dul li nga xam ne moom lañ bind ci téere yi ñu dégg boo xam ne sax xii la di jaamu ci kem na nga xam ne noonu la ñu diglee nañu tere makruhaat yi mubaahaat yi muharramaat yi yooyu nga xam ne foofu lañ ci toll woon loolu lépp nag di lu ñu aajowoo ngir jaam ñi mën a mucc ëllëg te keneen mënu ko war a indi lu dul moom nga xam ne nag tawxid jooju mooy tawxidu xawaasil xawaas suñu borom yanoon ko mu waroon ko indi naka noonu njub gi nga xam ne ak njubug biir njubug bitti ak ubbi yoon woo xam ne day yoon wu ñuy jaar ba saa di taxaw te ñu ci jaar ñëpp jaare ci nañ ca war a jaare di ñuy mucc ëllëg mu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéeyal alquran fekkoon alquran ni ñu ko waxee di lu ñu sàggane ba mel ne sagar wu ñu sànni ci sën bi mu fab ko tasaare sën bi gas ko suul fomp ko fóot ko raxas ko lij ko lañ ko cuuraay ko yëkkati ko fa gën a sell fa mu gën a fonk mu denc ko fa nga xam ne noonu la def ci alquran ba am ngërëmal alquran ba suñu borom moom loo ko alquran doon loo ko may ko mu jox ko xaqam ci màggal ak ci wormaal ak ci teral wattu ak bind xam ne def ko noo xam ne nii nit mësu ko koo defee mu di nit ku itte woo woon rek rafetal maanaam tëggaat nit ñi façon tëggiin woo xam ne dañuy nekk wurus da fekk ña nga nekkoon xànjar muy melaw jikko yoo xam ne daf koy xacc nàmm ko jikkoo leen ko xam ne loolu moo doonoon métier ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na awwalu ma yudau fi lmisani alxuluqul xasan jikko ji rafet bu yawmal xiyaama moom lay njëkk a teg ci balance bu ñuy dee peese jëfi waaji kon jikko lu ñu fonk la jikko lu am solo la jikko nag bi ci gën a mat tarbiya rek koy jox nit tarbiya dafa am tarbiya am tarqiya am tasfiya waxoon naa ne ci ay conférence yu bari ni ko sëñ bi waxee ci xikma boobu ñetti sëriñ ñi ni ki seexu taalim seexu tarbiya seexu tarqiya wax naa ko ba tey xëy na aaju wu leen sax di ci jaaraat waaye ñooñ ñëpp li ñuy ittewoo moo di jikko ji nga xam ne mooy li suñu borom gën a fonk ndax yonent bi mu gën a bëgg ci yonent yi alayhi salaatu wasalaam ba mu koy taggewu ko xam-xam taggewu ko mën a jaamu yàlla taggewu ko kattan taggewu ko sawar taggewu ko lu dul jikko naka noonu yonent yi mu tagg yëpp ci alquran jikko la leen tagge wa innaka la ala xuluqin azimin ndax équilibre bi nga xam ne rasulullah sallallahu alayhi wasallam am na ko ba mën a jiite bindeef yëpp nga xam ne nit ak malaayika ak jinne mu gën cee mat mën a doon njiital ñëpp ndax daañu wax ne malaaka wenn xeetu jaamu dong lay am ndax moom aajoowul yar aajoowul tàggat suñu borom daf ko bind ci leeram nga xam ne xamul lu dul yàlla nga xam ne ni nit ñi li seen tabi alaaj mu di lekk ak naan ak noppalu ak nelaw noonu jaamu yàlla noonu la ko seen tabi alaaje waaye nga xam ne malaaka mu ci nekk am na xeetu jaamu woo xam ne moom dong ngay jaamu kii rukkoo jàpp ci wóom day jàpp ci wóom rek ba ba saa di taxaw kii këpp jëm day këpp jëm rek ba ba saa di taxaw kii sabba day sabba rek ba ba saa di taxaw waaye kenn ku ci nekk ci malaayika yooyu jëf ja ngay jëf muy rukkoo mu di sujjóot mu di sabba gendiku ñu bët bu ci nekk da nga ci am ci daraja loo xam ne doomu aadama bu ko doon jëf ci liggéeyam ba ba saa di taxaw du ca àgg waaye ñoom ñun ñëpp kenn ku ci nekk jagle da nga am ci xeetu jaamu woowu Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo la ci ëppale ca tuyaaba dàqale ko te yooyu yëpp teewul mu dikk ba mel ne nit ñi di nit ki nga xam ne day taxaw nit ñi ba faw te du dox digganteem ak boroomam mukk te nga xam ne mooy nit nga xam ne mooy général bi nga xam ne mooy jiite xeex bi lu mu metti dana tiis ba nga xam ne saaba yi sax dañuy làqu ci moom waaye ci kanam rek lay nekk mu di nit nga xam ne mooy ilimaan ji jiite julli ba faw te du manqué mukk di itam mufti bi nga xam ne fu waa jaaxle ñëw ba tey kenn ku ci jaaxle boo ñëwee moo lay leeralal moo lay ubbi di itam nit nga xam ne mooy xaadi ji atte bépp boo xamee ne ñaar xulóot nañu wala ñaar werante nañu moo koy def di itam nit nga xam ne këram ni góor ñëpp di defee nizaam seen kër lu ca war ñu def ko noonu la ba noppi relation yi dox diggante ak mbokkam yëpp noonu la koy defee waaye loolu lépp teewul itam mu équilibré ba nga xam ne dara du ci feeñ ci moom dafa mel ne doomu aadama yi loolu tax mu ne ana nabiyu daxukul xattal man maa yonent bi nga xam ne reyaakoon la maanaam ku neex deret la ku laabirlee wala waaye xattal maay reykat bi ndax lu tax dafa amul benn faiblesse ndax doomu aadama dana laabir baax ba nga xam ne du néeg a rendi loolu faiblesse la yonent nag alayhi salaatu wasalaam faiblesse néewul ci moom noonu nga xam ne képp koo xam ne yoon rey na la noonu la amee xolub rey la waaye te yow mi nga xam ne dangaa laabir ba néeguloo rey sax picc moo la ëpp la yërmande waaye nag mat gi mu mat
te nga xam ne lépp loo xam ne lii am na ci adduna moo ko war a lijjanti fa bépp buy taxawaayu kilifa taxaw na fa boole mel ne nit ñi nga xam ne du wuuteeg nit ñi dara day nelaw di yeewu di lekk loolu moo di matam ba suñu borom ci boppam yi xoolaat ko ba yéem ko bay na ko way na ko ala xulqin azimin di ko jooju mu ko tagge noonu doomu aadama yi nga xam ne loolu du tabia ci ñoom dañ ko war a sàkku loolu mooy tërbiya tërbiya gi nga xam ne nag moom la ñuy def bu ñu ko defee seen tërbiya ba matal ko dañuy amee jikko joo xam ne moo leen di may waxtu woo xam ne bii nu ko doon waxtaane bii seen ruu mu ngi génn adduna asamaan yi daf leen di jooy suuf si daf leen di jooy béréb bi nga xam ne ci lañ doon juddoo du ñu néeg a tàqali koo ruuxam googu loolu dana tax koo xam ne ci waaye yàlla la dëgg-dëgg koo xam ne nit ñu bari aji na ci ñoom mu di leen jéem a gindi di leen yërëm di leen xetli wala mu di leen xamal di leen yar ak deem day metti te day yàgg lu tax li koy waral mooy ruu gi day siisu ndax du néeg a dem bàyyi ñi mu doon jubal ndax am na ñeneen ñuy ñëw ci seen gannaaw te duñ ko fekkee duñ xam la mu daan wax wala duñ gis ku leen gindi ne moom bu ko defee day siisu ruuxam googu du néeg a dem loolu dana metti ak deem naka noonu yërmande ji nga xam ne moom lay yërëm itam gaa ñi toppoon ci moom te di leen daan leen nemmi ko waxtu wu nekk sama ngay dem bar sàq loolu dana tax itam ak ruuxam day siis du nangoo dem béréb yi mu daan jaamu yàlla yëpp itam nga xam ne ñoom itam buy waxtu boo xam ne génn àdduna béréb yooyu dootu ñu am cër ci jaamu yàlla yi mu fa daan jaamu yàlla keneen ku mel ne moom dootu fi ñëw wala daañu fi moy wala yeneen dana fi wuutu ba nga xam ne dootu ñu am xéewal googu ñu daan am ci jaamu yàlla am ak ci yërmande yàlla ñoom itam dañuy taalal seen loxo wékk ko seen i bët di jooy di yërëmtalu du néega dem wacc leen loolu lépp dana tax sukaraatam yàgg daal di niru lu metti ci saahiru nit ñi waaye ngeen xam ne dee ak yàggam ak mettim ci biir ci gisub nit ñi bokkul ak la am ca biir ndax nit ki dee gi mën na niru lu metti yàgg ci nit ñi ba mel ne juróom-ñetti fan te fekk mu ngi yàgg ci borom mu ngi gaawee ci borom mel ne xefiinu bët ndax suñu borom ci boppam dañ li ñuy wax temps ak espace amu ci maanaam jamono ak béréb amu ci lenn loo xam ne li ay relativité la yoo xam ne ci doomu aadama tax waaye ci suñu borom amul ndax wala yi seen bopp daañu tawi jamono ji gàtt ñu tawi ko ba muy yaatoo ne nangami at daañu fekk itam yàggaayu junni at ñu def ko mu mel ne gendiku bët Ibrahima Seydina Abdul Wahab Sha'rani radiyallahu anhu Cheikh Ali al-Khawas mi nga xam ne moo doonoon sëriñam mas na koo fekk muy julli timis di nekk ci ñaareelu rakka bi tari fatiha ba tàmbali li ilaa fi Quraysin Cheikh Abdul Wahab Sha'rani daal di tàmbalee ci bopp Baqara di tari ba fekk ko ci li ilaa fi Quraysin di te jeexalul ba wàcce te fekk àggalagul xam nga ne diggante boobu Cheikh Abdul Wahab Sha'rani tawi na ko ba mu yàggee na suñu mën a wàccee alquran waaye ci ñeneen ñi ci des ñëpp ba ci ki nga xam ne mooy sëriñam di Cheikh Ali al-Khawas mu ngi toll ci diggante boo xam ne mën nga cee tari li ilaa fi Quraysin képp noonu la toll naka noonu la yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxee ne giñ naa ne saa ni ñuy waxee noonu la yàggee ak noonu la tiise ñu di ko misaale juróom fukki junni at yëpp ci aji gëm dëgg-dëgg borom tawxid borom iman dëgg-dëgg ni mu gaawee ci moom moo gën a woyof ci moom waxtu julli maanaam julli yàggaayu julli ñaari rakka wala ñetti rakka wala ñeenti rakka ni ma ko waxee woon kon mënee su la misaal ci zahir rek ne nit ki texe na ndax dee am gi nii la gaawee donte oto ko fiir itam diggante boobu ko oto bi fiir ba muy dee mën na yàgg ci moom téeméeri junni at kon secret yooyu yëpp nga xam ne doomu aadama bi wax boo xamee ne ruu gi commencé naa génn adduna ba nga xam ne ameetul atte adduna mu ngi bët yaa ngi bokki ko xool jëm asamaan nga xam ne malaayika yi lay gis mu ngi jàndoog jëfam yi mu jëfoon yëpp loolu lay njëkk a gis jëfam yi mu jëfoon yi ci doon jëf yu baax dana neex ci moom dana rafet dana taaru dana amee xet bu neex dana melo woo xam ne day mel ne àjjana jëf yoo xam ne jëfoon na ko ci lu ñaaw itam image bi bu ñëwee maanaam melo bi suura bi bu ñëwee day ñaawaay boo xam ne raglu boo xam ne xasawaay boo xam ne tiitle boo xam ne duggoon safara sax te bañati koo jëse koy gënal bu ko defee diggante boobu nga xam ne li nit ki masaan jëf rek aras dafa mel ne seetu boo xam ne loo jëf nit ki ak fu mu jaar ci adduna rek daf cay tàmpe daf fay def waaye nit ki bu feek xolam attache terrestre yi ci adduna moo koy xëcc jëmee ci adduna du gis mukk malakoot feek xeexul ak attache terrestre yooyu ba wayafal leen wala mu dindi leen ba nga xam ne day da janloog malala janloog lawhul mahfuz di ko liir faw du mën a gis lu dul waxtu woo xam ne mu ngi dee nga xam ne ruu teqalikoo naag yaram bu boobaa nga xam ne attache terrestre yooyu nag dañ nañu bu ñu nekk fa kashafna anka xifaak fa basaruka al-yawma hadidun keroog lay janloog yooyu yëpp jëf yi mu jëfoon yëpp bu ci nekk day janloog tuyaaba ja janloog meloo janloog nam demoon ci diggante fi nga xamee ne ruu gaa ngi commencé génn ci ñaari baaraam yi day ba balay génn ci balay tàggoog moom